Maam Marema Sidina Ousmane Mbacké sunu sang ba ca bayti laay way nooray ne doomi Maam Marema Sidina Ousmane baay Cheikh Modou Kara Mbacké laay way te nooray ne doomi Maam Marema Sidina Ousmane borom géej leeri laay way fiisil wara xawsul wara Ousmane rafaqani fawqa mo rahmanu xanaytu najlu Seex Ibra Faati muta'ammu umur bil afati wa baxdu yàlla buur bi xeer nu ni topp Cheikh Ousmane ci barkeb Cerno Cheikh Modou Kara Mbacké yow lanu wóolu yaay Seexuna Ousmane Mbacké Cheikh Modou Kara Mbacké yow lanu wóolu yow kula mbala géemu kéero ñu baax ñi xam nanu la ndax sa fayda loo ma sa wax gis nañ cay fay la ku sopp Noreyni ku sopp baayu Cheikh Modou Kara Mbacké jogal màggal ko gi ñaani faw kon ngaraw sa maas ya Ousmane ma woon ca Makka ak Medina adela si feeñ ci daaru lii de pool lay la Ousmane ma woon ca Makka ak Medina adela si feeñ ci daaru lii de pool ñaani faw kon ngaraw sa maas ya ñaani faw kon ngaraw sa maas ya ni màggul Tuubaa gi Baay Ousmane Mbacké mu di def moom mu di ko fekke te miinuma kër gi ba ma doxantoo di xool kër gi ndax keroog laa mos a màggal Daaru ndeysaan sama màggal bu njëkk bi may xool kër gi même sama carrément ma dem gis ñoom Nogoy Samb ak ñoom xaw ma est-ce que boobu ñoom Daba Samb ak yooyu jëw weggale may seen benn baaj ma gis benn pugi néegu ñax xam nga miinu ma néegu ñax bu nekk Ndakaaru ma dox jëm wet toog bu xale yi jëm wet toog ma dox jëm fa waaye ba ma demee nii yun di xool ñoom la koy sàmb di xooloo yooyu ak ñi dugg si yaay def Mbacké bi ma ne yun dama fekk sëñ boo xam dafa toog mel ni tiir def nii ci Ndakaaru tey jii bi Serigne Touba jógee ñëpp jot ci moo fi indiwaat Serigne Touba dundal fi Maam Thierno ndax mooy seet bu njëkk boo doon topp taalibe Maam Thierno ay mag yu màggat la woon ndax ñooñu xamul kuy Maam Thierno waaye si Ousmane ci màggam ak tëdd nga mu yërmandem ak yegg ci yàlla ba yeggale mu indiwaat Maam Thierno tàmbalee ko ci gone ndax gone lu mu ànd day màggale moom. Baay Ousmane Mbacké moo waxoon bu waxee jotee noppi sikk lay doon. ndax daaru gii nga xam ne mooy cosaan Serigne Ousmane bu ñu demee ba daaru tey di douanier dafa dugg Serigne Ousmane a tax ndax moo ne lu dul am ci dëkk Serigne Touba du am ci dëkk Thierno benn douanier di dugg daaru ba tey ji te loolu Serigne Ousmane. daaru ji tey jii bu ñu demee ba daaru ñu naw ko di ko tënkaleeg Touba jëfi Serigne Ousmane ndax moo taxaw ci ginnaaw sëñ Modou Awa Balla doon kiiraayam ndax mu jëkk jébbali si sëñ Modou Awa Balla ginnaaw bi ñu noppee gis nañ ca taxaw ci wetam ne ko maay doon sa taalibe foo jëm yónni ma looy def loo ma. jàppale leen ma sëñ Modou Awa Balla ndax moom dong laa am soo ko fekkee mu toog benn mbubb bu dong la sol te yàlla rek moo ne si moom kon nag ndokk alhamdulilah ndax yàlla. sëñ Modou Awa Balla da di ma bàyyi nga nag liggéey jumaa ji Ousmane bàyyi nga liggéey jumaa ji ginnaaw àgg na rafet dala ci des bàyyee leen ko yow ko coow dara ma jox la réew mi loolu la ñu waxoon na réew mi mu ne saa jëmm ji di jëmmi Cerno naay def réew mi xanaa daay dellu def neen digg fii Maam Thierno mooy ki nga xam ci yoonu murid xalifa am bu jiitu mi sëñ Modou Awa Balla mu gën a gudd xilaafa ci yoon kon li ko gunge woon nag ba liggéey mat ba rafet ba jub Serigne Ousmane. dama dégg bu baax mu si ndax li mu dara ci garab rek la xam kon ñun bu 77 78 jotee ñu ñëw yàlla dogal ñu ñëw ci ëttam moom Seydina Ousmane dëgg yàlla ak cant rek la ñuy def ndax daf ñu li tubaab di wax kuube jàppale ñu bëgg loo ñu boppam ba finalement ñu ci bari ci ñun demoon nañu sax ba daf mel ne amatuñu woon bàyyi moom moo doon suñu bàyyi yàlla dogal sax moom ni mooy suñu bàyyi. fii la ma yàlla boole Seydina Ousmane Mbacké en 1975 ba 1977 mu téye ma daaru teg ma si wetam ma dégg muy wax ni gàddaay ñi di bokk sax fekk man teel a ñàkk sama waajur mu métti woon lool
waaye ba ma nàmpalee ci laa gis ni yëg ni féete na ma bàyyi ndey mbokk kóllëre féete na ma fi yàlla di féete jaam. bari nag bu ñu magi taalibe bi ñu toogee dañuy waxtaan ci ay xarbaaxam man bu ma dugg ci loolu man ay valeur laa gis ci moom ay qualité am laay wax naa sax am na ñoo xam ne ñoo gën a placé bu ci ak seen ñoom danañ ko wax waaye sëñ Ousmane daal li wóor bu wóor mooy ni mu nekk suñu biir xol nekk suñu xel nekk suñuy acte de tous les jours loolu daal lu mu def ci ñun. tey jii de wax yomb na ndax damay Serigne Touba di Thierno waaye for fi dara jafe na de ndax su ma soppee sama jëmm ji ba gane yi Thierno ca bëy mu mel ni màgg nga fa ndax man du ma koy faar su ngeen ma noppee gi bu leen ma ñaanal ñaar bu jëm baar sax loolu de waxoon na ko. Ce fameux jour fatidique d'un lundi 23 novembre 81 vers 10 heures ci la dem àjjana bàyyi ma. kon boo xamee ni gane ji naa Thierno ca bëy ji ba mu def fukki at ak yaar fekk ma toogaat sama xelaaf ak baay gi to sol sama nombo baat gi ma mu doo bal bi bu kay ngay ànd ju fi maa koy daax si karab baat bi ak yow it te ëllëg sa la may indil ki ñëpp doon xaar ki yàlla façonnel boppam que mu la jëm ci sa ëzër dañu woon que maa ma demal say si sa xel wu rëy kon su ba defee fukki at ak ñaar doo ko caam mu ne ko danaa ñëw Ndar su ma ñëwee Ndar man la Thierno laaj Ndar Baye Ousmane Mbacké wax de fukki at ak ñaar mooy 92 gaynde ak Bàmb gi ñëw nar fa kon lu nooree ni digee Cheikh Mourou Kara Mbacké ko def man da loolu laa fekke ñun dañ jàpp ni Sëñ Ousmane jógul ndax ñun ñi àndoon ak Sëñ Ousmane gis nañ ni fii way juróom bu góor tegoon tànkam la teg tànkam avec cette particularité nag boo xam ne li fi nekkoon yëpp daf ko teg fenn maanaam li ñu wax doon seen wuti démarche boppam taalibe yi fi nekkoon ñu ngi fi ba léegi ñoom yeneen taalibe la sëñ Ousmane da doon wàlliw di mañ soog boo xam ne fa mu tolloon lu mu def neex na yàlla loo mën a defee ci bi di tege loxoom yàlla di ci wax dara kon bu ñu sëñ Modou bàyyi woon ci lancé ba ñu sëñ Ousmane yoroon lu bari mën nañoo dal te Modou dafa ñëw tegu ci yoon tegaale ñu ci yoon ndax mooy nit koo xam ne ci ngor ak fit ak jom la toogee xëy laa ko bàyyee ndax bi mu toogee boobu nit ñi màndi nañ sëñ Ousmane ba def nañ ne kenn waruti leen yilif mu ne fi tegg lool def ni sëñ Modou Moustapha def ndax sëñ Modou Moustapha bi mu noppee gis Serigne Touba mag ñi dañu fees mu xam ne ñii bu leen bëggee jëli dañuy yéexal yoonam mu ber fi yoonu bees ndax sëñ Modou Moustapha seexal nañ 313 cheikh ànd ak ñoom liggéeyal sëñ Touba mag ñi soog a ñëw mu ànd ak ñoom yeggale liggéey Cheikh Modou taxawee boobu la toog taxaw ci kër Serigne Ousmane. Tàmbalee contre à zéro seul contre tous yenu yemba traversant seul le désert avec comme arme sa foi son courage sa dignité et sa détermination. bi mu ñëwee fekk mag ñi mel ni ñu naan ba màndi mu bàyyi fi uti naan kat yu bees jox leen ñu màndi ba gën a màndi ñu fi gën a nobal teg lépp ci yoon ci fulla ak ngor ak fit ku mu maas ku mu jamonanteel ci doomi Serigne Touba gërëm nga ko te gërëmoo ko ci sag bakkan da ko gërëm ci ngëm gu wér gu mu gëm Serigne Touba. maa ngi leen a xamal ni yéen sama mbokku talibé yi ku naq di xama nga nii fi wet ndax spécial gi mu doon waaye ku neex a xama nga nii il faut toujours se l'approcher pour le comprendre ensuite le vivre afin de l'adorer comme Serigne Touba. xam nga Serigne bi ñëw fi ba pare di Serigne bu mag bi ba pare Baye Ousmane Mbacké di la xaaral Serigne bi ñëpp di xaar ndax Serigne Touba dafa gàggantikoo te loolu moo ko dugg ci gàgganti ma kooku am na dara de. wax na Assoufal muy maam Cheikh Ibra wax na ma ci laa bi ne Abdoulaye ma ne ko mu ne ma Modou mii de bu guddee fan ñoo xam kuy Serigne Touba te Cheikh Ibra ko jox. kon le 12 bii ngeen di waajal waajalu leen ko boppam borom moo koy waajalal boppam fanweeri at ak ñett la dige te fanweeri at ak ñett yi su ngeen ko ci bëggee delloo njukkal mu jaar ci njaboot bi nóori ni ci boppam mooy njaboot bi moo wëlbatiku bëgg a wane boppam ci njaboot bi ci boppam mu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ndax kenn dox sa bopp. lii de sant yàlla lu baax ndax kenn foogu ko woon
tàmbale ba metti woon na loolu wax naa ko léegi ba mu tàmbalee ci désert bi moom kenn la woon contre à zéro la tàmbalee su demee ba ki ñuy wax doomam di taxawal bés bu mel nii ngir ay maamam dëgg yàlla nañ ko war a sant yàlla bu baax a baax a baax. Cheikh Agel bi sëñ bi wax saa su nekk dafa jot waaw ndekete ci moom la waroon jote pour ñu def loolu témoignage boobu parce que delloo ko njukkal moom. kon kii nga xam ne mooy njabootam gi maam Thierno di ko wax maam Thierno Saari ndax dafa am ñaari maam Thierno muy Xalil maam Thierno mu mag la ko tudd tuddaat maam Thierno tudd ko rakkam ji di borom daal moo tax ñuy wax maam Thierno Saani mooy ñaar ci arab. maam Thierno mii na nga gën a ñaanal yàlla pexe yi bare kattan gi bare wér gi sax fa ba bés yi mel nii mu koy faral di saxal ak képp ku mu ko bokkale tàmbale sa borom baax ba sa ka mujj ko ndax seen baay rek la ñuy dund ngir bégal seen maam ba am seen ngërëmal maam lii rek lañ leen di ñaanal moom. waaye newoon na daal ngeen xaar seen bu mag bi ki jëm di xaar man na kooku laay xaar.